nous appelons violence correctionnelle. Ay kilifa yi nga xamantene ay detail la la wax man gis na ben gayen ben doomu magam la doon jubandi door xalé bi rek fi neuy ab gella papa ji plainte ko mais 2 ans lañ ko tej way dafa tok ci kasso bi di joy nan man samay doom ko lañ yoroti ak tabaski bi ni gis ka dinen am har mais man nak bo la wacc dess bo duggé ci kasso bi ma xam na yow musso duggo kasso dama lay atrir dalal la di waxtana ak yow kasso bi dafa doy war soxna si nañu daanel 100 mètres rasé ko xol leneen luñu mëna def ministre bi waxna né condition yi fa nek ma en fait gis na ko mais ça va quoi yeneen ci jamm ministre bi mo wax yow wa légui mom nañ ko yobbu chambre 9 mu def fa 1 mois wala 2 jours rek ministre bi nañ ko duggal bi chambre 9 mu def fa 2 jours wala 3 jours bu gene dina xam ndax chambre yi baxna wala baxul wala mu dem 31 100 mètres luñu wax bayneen lu gëna pire ay termostra yoy ñuy tangalé ndox mo fa am suñu ñuy tangal termostra yi tangalé ndox rek fa am à part termostra yi amul foy tangalé sa ciép ciép bi non nga koy léké man da ci lima gis bima fa nek ba légui moy 31 gis nañu lék lék bu tang bu du café ah mew sone 100 mètres jelmani dañuy dund lu pire ta défa da ngay gis garde ba nga xamné da lay gis ni ben détail bu ndaw mu jappala yobul le cellule wala ñu jappale feugala ay mbecc do ci man deureum bo waxe xama fofu seen keur la ñom ñoro mum président ak ak yelef do mi adam dafa melni respecté wuñ ko fo di respecté wuñ ko ta man ki mo gi ñëkë yobbu kasso muy monsieur le maire wakam duma tuddé turam parce que kilifa yi ñaan nañ ma nenañ ma bu waxati turam duma ko massa fat sama adina mom momu ñëkë duggal kasso c'est lan may liguey nek xalé bu ndaw di liguey pour sama town saguma satchuma jaayuma drok jaayuma yamba tukhuma cigarette nanuma sangara ñafé la xam xamou ko dem ba organiser fasi pouvotu ñu sax ci talibi kokku mu ngi defar dekkum te yoy yeb sama idée la di japp ma kolomatif ma waaw dama saga japp mu yobuma kasso li moy sénégal ñu ndëg di leen genn dekk bi dem benen dekk dekk fa ma aussi mu ngi wax né waxup bracelet électronique dinañ ko insérer ci pour détenu est ce que japp nga né solution la yow mi nga xamné jot nga fa jaar wa xamal fofu mom bo fa duggé gis nga marseille bo duggé ci marseille gis nga ni ngay gisé ñu takké mbusu kané yax jumbo yax yoy sa met non lañuy gaay di takké seen yéré ci bir kasso bi fi li ngay gis bir marseille non la bir prisonnier yi non la fi li tassarowé li fa am catastrophe la ma sœur salam aleikum wa wa sénégal yépp li xew rebeus nak dañ ci jaarat rek man ñi abc bir kasso bi lay waxal man ma len dom entraîner lo fofu pour sen cieur yi mëna delu wat ah dof yi nek ci kasso bi ah lek bu bon bi ñi jox détenu yi dégg na nak ministre bi di wax kasso bi dañ ko défrat man dama koy ñaan bu dem def 2 semaines bir rebeus mu jël vacances def fa 2 semaines mu dugg chambre 9 def fa 2 semaines li xew kasso ken manu ko wax korita bi ay ginaaru nopp lañ togal gaay ku dul windul lek yow sankuma man lima dessé won ci ay yéré la leen yobul la fois passé bonne volonté nek ci dëkk bi dama leen di ñaan nañuy togg di yobbu ci prison yi gaay son neen amuñu luñ lek amuñu luñ naan boy sangu da ngay rang boy saw da ngay rang boy dem cabinet da ngay rang bo foot da ngay rang wa ñun ban dëkk lañ ne président gessul détenu yi sonn nañ trop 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 may lance appel de diko wax ne jeunesse sénégal yépp ñu ci biir prison bi li xew chambre 31 li xew chambre 30 man koy wax gi sank mané ko da nga génn rek mu taw benn parti dal bi mab mais loolu waxuñu ko dé man loolu fa la ma fekk benn parti dal bi mab heureusement rayul kenn mais ñom non lañ fanané ci ndox mi ba fajar
nous sommes tous les cours. 100 mètres, c'est une catastrophe. Je vais lancer l'appel de président Khalifa Sall. Parce que ça a été un tribunal qui a été en train de se faire. Je vais vous dire que vous avez fait un job. Donc, ce qui est une catastrophe. Nous sommes tous les cours. Nous sommes tous les cours. Peace, love, and harmony. Nous sommes tous les cours. Nous sommes tous les cours. Casso John Vulcano. Casso John Vulcano.